cheikhul xalifa sëriñ Babacar Si borom bone kaare ba juddoo ndar juróom-ñaari maamam juddoo ndar nee na fakkam taalibe nee na bëri na ku doon sàkku min wisaalin te seydna cheikh nee na alfatxu wal wusulu ila allahi taala laa yabcasuhum allahu illa ala aydil ashaabil iznil xaas nee na ashaabul iznil xaas ñoom rek ñoo mën a jël nit yóbbu leen ci yàlla ak wusul moo tax sëñ Babacar Si daan na wax ni tarbiyatu rijaali wa tarqiyatuhum xataa yasilu ila ahlillaahi ashal ladayya min qabdati turaabi sëñ Babacar Si nee na defar nit ba mu yegg ci yàlla ak tibb ci suuf si moom laa yemale ndax tibb ci suuf si da ngay sëgg te nag ni mu lay defaree mooy nazaratun unzur ilayya bi ayni rahmati sayidi wal baabu fiikum yaa imaama zamani si di xaajam sëñ Babacar Si ni wakam taalibin bëri na ku doon sàkku ji min wisaalin ci lu ko jokkali ji ilaa janaabil maliki ci wàll buur ba shadidil quwa kooku ba mu ko wëree ba sonn amu ko ataahu dikkal na Seydil Haaji Malick ñu ne ko moo Babacar Si bi mu ko dikkalee mu ni yaxuusu làq na al munaa mébét li mu doon mébét adduna ak alaaxira te loxoo ñeel na ko maa hëwaa lu mu soppoon ci wisaal ci topp gi mu topp Seydil Haaji Malick al amin nee na dafa am benn góor gu jógee Fuuta gu jógee Saalum ñëw ci Seydil Haaji Malick ni ko yàlla ju raxul dara laa bëgg nee na Seydil Haaji Malick ni ko am na fi de ak a bëri sutura te ku mu jokk ba nga dem mu ni patt jàpp njàmburam boo ko jàppee morom ba Maodo bàyyi ndax li doon objectif am mooy yàlla am ndam lislaam am ndam waaye du ni maa defar kii wala maa jàngal kii déedéet yoonam nekku ci léeg-léeg muy defar ne rek nit xam ni nit kii dina ko war wala ëllëg dina waxi nàngam wala ay sëtam dinañ waxi nàngam waaye Maodo xoolul lool lu muy xool mooy mën ngaa jubal benn nit wala nga jàngal benn nit mu doon ndamal lislaam jaaraama Seydil Haaji Malick nee na sëñ Abdou nee na mu jóge Saalum ñëw ni Seydi Haaji Malick yàlla ju raxul dara laa soxla Seydi Haaji Malick ni ko am na fi daal di koy dalal mu dal Seydi Haaji Malick bàyyi ko fa ay fan ca benn bis am mbokkam bu jóge Saalum ñëw am lu muy wut si kooku doomu borom barke la Seydi Haaji Malick yeewi ko ci bis ba mu toog di xalaat ci xelam laa la wax de xam nga nitu yàlla am na maqaama boo xam ne malaaka amu ko malaaka yaalamuuna maa tafaluuna li ngeen di def moom la ñuy xam li nga defal xamuñu ko ñoom nag dañ leen a branché ci yaa man yara ma fi damiri wa yasmaun foofu lañ leen branché moo tax ngay xalaat ñu koy xam nitu yàlla bu àggul ci ngay xalaat ñu koy xam sëñ Babacar Si lu mu waxoon nitu yàlla bu la jox werd wala mu jox la tur yàlla te àggul ci martaba boo tëjoo néeg di ko werd mu jàkkaarloog yow nee na bàyyi ko waaw Sëriñ Mor Njaay ñëw na fii ci Thiès ñu jox ko tur yàlla mu koy werd la mu àndal sarax ya def lépp dugg taal fay lampe bi jël kurusam di werd ba mu laalee kurus ga rek néeg bi ni cay daal di leer sëñ Babacar Si feeñu ko ni ko duxulu xalwatin bi laa idxaali min bu jibaatil xay ni wal ixlaali mu ñëw Tiwaawoon di tuubal sëñ Babacar Si ni ko lëndëk lëndëm ba ñu booloo yaa fa doon sama leer lëndëki lëndëm ba ñu booloo yaa fa doon sama leer law la sira yu ko yaa may kon ma jóg feeloo lëndëki lëndëm ba ñu booloo yaa fa doon sama leer law la sira yu ko yaa may kon ma jóg loxo ca kaw ku Seydi Mbay di sa waay nga dénku koy cum loxo ca kaw ku Seydi Mbay di sa waay nga dénku ku ci bëgg Sëñ Babacar ku Seydi Mbay di sa waay nga dénku koy cum ay waay ku Seydi Mbay di sa waay nga dénku koy cum kaay loo di ragal ak tiit sa bañ ya lay xeeloo lëndëki lëndëm ba ñu booloo yaa fa doon sama leer law la sira yu ko yaa mbay kon ma jóg feeloo